jigéen ji sëy nay góorgóorlu ci borom këram nay farlu ci borom këram léegi-léegi nag dem nañ ba société bi nun li nu xamoon ci sunu diine xamoon ko ci sunu jikko xamoon ko ci sunu aada yu rafet dem nañ ba léegi kenn xamatut boppam lu ko waral internet bi tey gannaaw yow lépp ngay topp boo duggee ci TikTok kii day wax aw nii kii wax lii nga dajale lépp sa bopp da lay réer dootoo xamante yow a kan sa diine dootoo ko téyeti na nga ko war a téye sa aada dootoo ko téyeti na nga ko war a téye ndax léegi njaxas nga ndax da ngay déglu kii wax nga defee ne noonu la ndax fi ne léegi da ngay dem ba internet bi da ngay gis ñoo xamante li ñuy wax lépp valeur nekku ci jikko nekku ci diine nekku ci maanaam li tubaab yi di dunde rek tubaab yi gëmul sax laay wax nga xamante ni ñoom li ñu gëm mooy nit ki daal sooy dund ci àdduna yaa moom sa bopp nu la neex ngay dunde nu la neex ngay waxe nu la neex ngay jëfe loolu daanaka loolu la ñuy tasaare nga xam ni fi ne tey da ngay dem ba fi mu ne tey ci sunu réew mii nu nekk nit ki ni mu bëgg a dunde rek la yaakaar ne war na koo mën a dunde dootut bàyyi xel ni moom ab jullit la bu am lu muy bañ ak lu muy bëgg wala chrétien la sax ndax chrétien yi ndigal yi sorente wuñ fi ñu wuute mooy ci jëmm yi ñu gëm rek te yooyu yëpp Sénégal amoon nañ ay valeur yoo xam yooyu yëpp ñu ngi koy ñàkki waaw li ñu xamoon yu bari mu ngi ñuy rëcc te bàyyiwuñ ci sax sunu xel léeg-léeg nga gis ci réew mi daanaka yenn kuréel yu ndaw ñooy ŋànk lépp di wax rek aka def aka faste aka takk kuréel bi gën a rëy gën a mag daanaka seen yoon nekkut ci lu bari te loolu lépp it ba tey duñ ci bàyyi sunu xel mooy tax yar njaboot gi bañ xam seeni valeur seen jikko seen diine fi mu ne léegi fenn doonutu dara ci nit ñi ci góor ñi ci jigéen ñi ci mag ñi ak ci ndaw ñi daanaka koo mën li seen wala nga gis ko mën nay wax lu mu gëmut mën nay wax lu mu jàpput mën nay wax lu wérut ngir bakkanu boppam ngir intérêt boppam personnel am waaw ngir àdduna ngir daraja te loolu lépp xel mësu koo xalaat lu ma saa gaar fii ci suñu réew mi ci nit ci ngore ci lay nekk ci diine ci lay nekk yaar yooyu du ko mës a génn mukk ak nu mbir yi mën a tëdde ak lu mu jaxasoo dara du ko mën a génne ci ngorom ak diineem léegi dem nañ ba ngor ak diine doonatul dara ci nit ñi te yooyu yëpp war nañ koy delloosiwaat di ci yar njaboot gi di leen ci xiir di leen ci gën a toqi te yow mi yare nag da ngay fexe ba ki ngay yar yoon wi nga ko bëgg a yare bu dee ay jëf la wala ay wax la wala ay melo la fu mu gestoo na la ciy gis moom xale bi waaye yi nga ko bëgg a tere it na ngay góorgóorlu bu baax ba di ko daw bu la ko yàlla doon nottoo it bul ko def ci kanamam mu di ko gis ndax su boobaa ni nga ko bëgg ki nga bëgg a yar li nga koy tere mu gis nga di ko def dana jafe lool nga tere ko ndax du jàpp ne lu aay la mooy tax yooyu yëpp yi nag war nañ ci bàyyiwaat suñu xel bu baax boo xoolee njàng mi yaatu na lool ni ma koy waxee waxtu ne fi ne école yi bari na bu dee ci wàllu diine la ñi waxtaan ci diine it bari na xutubakat yi bari na muy imaam yi ustaas yi bari nañ kilifay diine yi dañuy gën a bari boo ko seetloo waaye nag yar nit ñi ba nga xamante ni nit kenn ku ci nekk fam ne dana fa yëg lu muy dund ci digganteem ak boroomam loolu lu am solo la ñu di ko bàyyi xel loola nag la ci njëkk yow mi nga xamante ni yow la yàlla nattoo nga ne ca kanamu nit ña faaw ngay muñ yu bari waaw di góorgóorlu bu wérit waaw ña ànd ak yow it di gis loolu di dund loolu ngeen ànd nekk ca loola mooy tax maa ngi dénkaat sama bopp di dénk bokki taalibe yépp nanu bokkaat gën a góorgóorlu lu ci waaye tabja ni ma waxee dund gaa ngi wéy na ngay góorgóorlu ci zikr tudd yàlla di sàbbaal sunu borom di ko kañ ci turam yu sell yi di xalam yàlla ci sa bopp fi mu aw ak yow ba ni nga mel ba li ngay yëg ba li ngay xam ba li ngay dund te lépp muy moom rek nga di ko ci xalam dana la delloo ca moom di jàng alxuraan waaw bu kenn ci nun xëy ne sama liggéey daa bari tey liggéey bi daa bari tey damaa tabja tey lii tey laa ba mu teelaa jàng alxuraan mukk lu mu néew ni ma koy waxee benn donte benn xët la muy benn paas la na nga koy jàng sikkar yi ñu joxe muy ndigal yi nañ koy def jàng xasida noonu di ko teewlu te di ko settantal ndax yooyu yépp kat innal xasanaat yuzhibna sayyi'at lu baax lu ab safaan lu baax da koy raxas ba mu set ni nga xamante ni ab tir
boo sangoog njàmpeeg saabu di bomb saw yaram da ngay gis ni tër bi wadde tudd yàlla yi niy def te du noonu di ko xalaat wala ni ko di ko xool ni ko jëf noonu la ko tudd yàlla di def kon loolu mu ne su ko ñàkk bañ a def ndax kenn ku ci nekk yëg nag matadi ci boppam ak doy dama ko xeebu ak rëcc-rëcc yi koy gaar ku ne xamal na ko boppam soo ca boolee nag wàcc li koy setal da nga mujj didim ngay def gis nga didim bu ko nit defee raxas sangu ko ba mu set dana jafe mooy gëj a sangu bu bari